asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq di leen ko baal di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yal nañu dolli sa mbërtal ci géeju yërmandeem yi dolli ñu yiir mbalaanu suturaam yi bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa xafiidihi cheikhana wa wasilatina ila rabbina mawlana ahmad abna muhammad asalimi tijaani sharif radiallahu taala anhu wa ala jamici xulafaihi wa muqaddimihi wa ahli tariqatihi ajmain tabaarakallahu jël nuyoo bi teg ko ci loxol xulafaaw yi ci biir réew mi yépp ak ci biti réew fu ñu mënti nekk ñu ziyaara leen ñaanal leen yàlla yàggal taxawaay yi macha allahu taala ba li ñu naal yéene ko ci liggéeyal ko diine ji liggéeyal ko seen kër maam yàlla defal leen ci lu kawe seen njort yi bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallama macha allahu taala rek ñu ñëw am rek kàddu yoo xamante ne ni jot nañ ci di ko dégg fa tabaarakallahu ci kàddu goo xamante ne ni suñu wëllëree ñépp xam ko ci réew mi muy Ibrahima Badiane di Iran Ndaw wax na ko ci conférence oustaz Babacar Dieye bu Thiès te mooy ne wax ji mu wax ne Tiwaawoon nenu ma macha allahu taala ba ñu dégg ci ku mel ne Serigne Moustapha Sy ibnu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin rahmatullahi alayhi wa radiya anhu yëkkati ci ay kàddu ci kanamu sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz di sunu wayjur di njool Fuuta fa tabaarakallahu ñu baree bari wax ci oustaz Cheikh Ahmad Tijani Ndaw dégg nañu mu àddu ci ak ñu baree bari macha allahu taala ba ci sax daairatul muxtafin section bu Thiès bi nga xam ni président Boubacar Samb doomu alxaaji Maxtar Samb moo ko jiite ñoom ñëpp di suñu wëllëre ñu xam leen bu baax a baax àddu nañu ci mu mel ni rek muy loo xam ne ñun ñëpp a koy mettitlu ñun ñëpp a koy ñaawlu itam waaye ak lu mënti xew dinañu yëkkati kàddu ngir fa tabaarakallahu Iran Ndaw lu mu bon rek am nañu ay bés am nañu ay fan yoo xam ne ànd nañu ko fa tabaarakallahu mu jàngal ñu lu mu néew ñu ëmbal ko cofeel ba tax na lu mel nii bi ñu ko yëgee mu nekk loo xam ne jur na ñagg-ñagg ci suñu xol ndax li ma waxoon rek ca soxna Ayda Diallo ba ñu ne dañu koy tere gàmmook yépp génne ko Tuuba ak la ci aju yépp dama ne woon ca sama vidéo yomb na dem tuubal ay kilifaam su ko defee ànd ak ñi ko xalifa bi booleel nga xam ni moom mooy taawu Cheikh Béthio di sëriñ Xaadim Cuun su ko defee ñu àndi liggéey mu ratax mu rafet macha allahu taala ndax du ku koo gis ne maanaam kilifa rawatina nitu yàlla buy defar du ku bon rek mu beddi macha allahu taala lu mel noonu itam la ñuy waxaat ci sunu wëlëre bii nga xamante ne nii moom mooy Ibrahima Badiane di Iran Ndaw ndax arab yi dañuy wax ne kullu ma sabata fil qalbi rek sabata lépp lu jiitu ci xol tëcca te ñun bu yàlla dogalee ñu dem ba am maanaa ambition ak bëgg xam-xam di suivre waxtaan ak la ca aju rajo yeeg télévision yi wax dëgg yàlla moom mii di Ibrahima Badiane Iran Ndaw joué na ci lu bari ndax dem nañ fi ay jamono ba ñu di ma woowee Iran numéro 2 kon loolu du lu tuuti donc lii bu amee ñun ñu waslu ci àq li nga ci wasloo àq mooy mu jéggalu kilifa yi na leen jéggalu waaw na jéggalu xalifa bi sëriñ Babacar Sy Mansour ibnu Cheikh Alhaaji Mansour radiallahu taala anhu jéggalu yi tamit sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz fa tabaarakallahu ndax wax ji mu wax mën na nekk ne man ci sama li ma ko jàppee mën na nekk njuumte sëriñ Abdoul Aziz Al Amin daf daan wax ne accident yi ci kaw tali bi accident yi ci làmmiñ yi moo ko gën a garaaw waaw donc def na accident ci làmmiñam parce que Tiwaawoon nenu ma te moom moo waxal boppam moom Iran Ndaw ni bi mu wàccee kaamilu alquran ba pare di lu tuuti la ko waajuram teg ci loxol Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin waaw donc kon njàngam ak yëpp ak tarbiyaam ak yëpp Tiwaawoon la ñu ko yeggalee su ko defee nag ak li nga xam ne joué na ko yëpp ci daara Serigne Babacar radiallahu taala anhu ba léegi mu nekk ci daara ja di ko doxal ak histoire daara ja la ca xew ak yëpp ñun loolu yëpp dara ump ñu ci xam nañu ko
waaw Iran Ndao ku ko xam lañu lu mu néew laa wax ni def nañu ay bés ndax dem nañu ba dugg ci biir intimité am kon kooku du jàmbur ci ñun su ko defee rek wax dëgg yàlla ñun bi ñu déggee lii metti gi mooy bu ñu sañoon du réeroo ak ay kilifaam. Iran mënul am lu ëpp Tiwaawoon c'est impossible mënul nekk waaw mënul am lu ëpp Tiwaawoon bu ñu ko xamee bu ñu ko nawee bu ñu ko soppee bu ñu koy teral Tiwaawoon moo tax parce que moo tax ñëpp xam ko première émission ci rajo Sud FM bu Thiès anniversaire Serigne Babacar Sy la woon radiyallahu taala anhu waaw ñu invité ko fa ba foofu la jógee ba ñu bëri nag xam ko ci Thiès Salif Ndiaye moo ko njëkk a tàntal tabarakallahu DVF ak gàmmu yeeg conférence yi ba tey lii mu doon ko tey kon wax dëgg yàlla Iran mënul am lu ëpp Tiwaawoon man nag en tant que njaboot en tant que soppe fa tabarakallahu damay jàpp gum ni xëy na erreur am na njuumte am na def na accident ci wàllu wax fa tabarakallahu ndax nag toujours kuy defar mooy yàq su ko defee rek man li ma ci ñaan mooy Cheikh Ibrahim jéggulu kilifa yi ci kàddu googu na leen jéggulu bu baax a baax yàlla rataxalaat seen diggante bu baax a baax ngeen continuer seen mission doxal kër Cheikh El Hadji Malick radiallahu taala anhu fa tabarakallahu ndax Tiwaawoon nag nen la sens la Tiwaawoon ku mu nen am nga sens ndax la ko waykat ba waxoon xalili yaa uja wanzila bi tiwaawoonu fii hal yumnu lil mutayaamini fa tabarakallahu waaw ku bëgg barke fa tabarakallahu dugg Tiwaawoon darajee Seydi Hadji Malick mi nga xam ni bana léppam ñëw Tiwaawoon tey buñ tuddee Tiwaawoon ku ne yaakaar ne Seydi Hadji Malick moo ko sanc te fekk sanc ko waaye liggéeyam bu rëy ba buñ ne Tiwaawoon rek xel yépp dem ci Seydi Hadji Malick kon nag foofa ku ñu fa nen fa tabarakallahu sens la macha allah ku ñu fa nenewul sax bu ñu la nene woon ca àll ba ñu indi la foofu la fa loolu yëpp tamit sens la waaw su ko defee rek loolu moom la ñu waxoon ne nañu ko wax ci li nga xam ne dégg nañu ko après mu nekk loo xam ne macha allahu taala du ñu neex nag du ñu neex parce que bu ñu demee ba di ko raje ci section muxtafina daayira bi ak lim ci taxawee yëpp ndax kàddu googu daal ñu ngi ñaan mu jéggulu ko na ko jéggulu te continuer fa tabarakallahu liggéeyam doon njaboot ci kër gi ba fa ko yàlla yemale loolu rek lañ ne woon nañu génn barkeelu ci di ziyaarawaat kilifa yi bu baax di ziyaara Serigne Babacar Sy Mansour di ko ñaanal yàlla yal na yàlla yàggal taxawaayam fa tabarakallahu bàyyeen di ko ci kanam njaboot Serigne Seydi Hadji Malick yëpp ba ca kanam insha allahu taala jéggul sang yëpp jërë ngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu